billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim raditu anil mawla taala lazi rabba fuadi wax naa ni wakrim bi rabba nu ngi santaat yàlla bu baax di julli ci sangu-sangu yi sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye sant Cheikh Ahmadou Bamba xaadim rasul mi tax nu tal ko di ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke ibn Cheikh Ahmadul Bachir moom xaadim rasul mi toog jotaayu Cheikh Ahmadou Bamba di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi sama borom wéral ko ba naal yu mu naal mu eggali ko te ànd ko mboolem jullit waaye nag di nuyu ak di ziar xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi tam ànd ak wér ak mbooleem njabootu Cheikh Ahmadou Bamba xaadim rasul gi yépp waaye di ñaanal mbooleem xalifa généraux yi nga xam ne ñoo fi nekk fii ci réew mi ak képp ku sol sa dàll te lislaam rek tax laa jóg ñu ngi leen ñaanal yàgg gu ànd ak wér ak fekkeek tal ci daraje Cheikhuna Ahmadou Bamba xaadim rasul seen émission bi ñu baaxoo ji leen ko defar rek teraangay sëriñ bi tey nag ñu dalal kenn ci jàmbaar yi ci koo xam ne tey réew mi bu ñu tuddee kilifa yi tudd ko muy Serigne Mouhamadou Lamine Niang Fawzeyni borom secret yi tubarkal tey moom la ñuy dalal ci seen émission teraangay sëriñ bi ngeen ànd ko ak seen mbokkum taalibe Serigne Abdou Niang moom la ñu dalal tey incha allah rabbi fas yéene waxtaan ak moom ci secret yi waaye nag laataa maa dugg ak moom ci secret yi dinaa tàbbeek moom ci njàngam xasaayit ku ne xam na ni Serigne Mouhamadou Lamine Niang Fawzeyni borom secret yi ku ne xamoon na ko ci giiwu xaside yi waaye dama koy bàyyi mu nuyoog mbokk kuréel vision yi nga xam ni saa su ne ñu ngi ànd ak ñun ci seen émission teraangay sëriñ bi mu nuyoog ñoom bu nuyoog ñoom pare ñu daal tàbb ci waxtaan bi sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la jaar bàyyi la nga nuyoog mbokk yi. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin allahuma la xilma lana illa ma xalamtana innaka anta xalimul hakim bismillahi lasi la yadur ma xasmi sayun fi lardi wala fi samaai wa huwa samiu alim assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci woo ngeen leen woo ngeen ñëw ànd ak ñun jotaay bi ngir yaatal njariñu alxuraan ndax secret yi mooy njariñu alxuraan te alxuraanul karim moom mooy mag mi nga xam ni moo fi mag moo fi juddu képp koo xamante ne yaa ngi fii ci duniyaa waaye mooy liir bi nga xam ni moo mujjee juddu liir bi juddu tey li ma bëgg a wax mooy alxuraan mbooleem lu jàll nettali na ko waaye mboolem loo xam ne tay la xewit lu muy bees alxuraan ko gën a bees ndax boo xoolee ci alxuraan di nga ci gis loo xam ni daa mel ni tay la ko yàlla wàcce nga xam ni ba àddunay tukki rek maanaam day ànd ak jamono di gën a yees di ànd ak jamono yi xew-xewu jamono kon fu nit mën a toll ci àdduna rek mën na koo régler ci alxuraan looloo tax nag ñu ñuy dàkkantele borom secret yi ndax secret yi yëpp ci alxuraan lañ koy jële di ci def di ci gis ci kàttanu yàlla ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax secret yi lépp mu ngi ci alxuraan ñu di ci def di ci dindi sëriñ Mouhamadou Lamine Niang Fawzeyni borom secret yi nga xam ni toll na jamono jii fu ñu tuddee jàmba rek daale ko loolu nag mbiru sunu borom la dañu lay bàyyi nga wax ñu kan mooy sëriñ Mouhamadou Lamine Niang Fawzeyni borom secret yi. waaw sëriñ Mouhamadou Lamine Niang Fawzeyni borom secret yi mën naa ni sax ndongali ndax ñun ay taalibe lañ kenn rek mooy sëriñ bi muy sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ñi ci des ñëpp ay taalibeem lañ sëriñ Mouhamadou Lamine Niang Fawzeyni borom secret yi nag ñu ngi juddoo Touba yaroo Touba waajuram bokk fu baax di Cheikh Ibrahima Khalil Niang sëriñ Tuubaa seexal maamam muy sunu waajur ginnaaw bi yàlla dogalee yàlla jaarale ñu ci moom mu doon sunu waajur wu góor waaye amaan nañ ci sunu waajur bu jigéen mun naan soxna Xadi Seen waajuram wu góor moom ñu koy wax sëriñ Daam Seen di tafsir bu mag nga xam ni alxuraan rek ci la daan dimbalee daan na ci dimbalee nu ne sama waajur wu góor wax na ma ni loolu moo leen boole tur yàlla nee na ma samaam
mi nga xam ni moo jur sa waajur bu jigéen turu yàlla moo ñu boole moom nag nelaw na yàlla na ko yàlla dolli ay leer waaye ci réew mi ak bitim réew fu ne la nit daan bàyyeekoo di ñëw di ko fekk Kees mbaa Tëngéej mbaa Tuubaa fu ne amoon na fa ay daluwaay nit ñi di ñëw muy faj seen aajo sama waajur bu góor rek gisoon ko toppoon ko loolu ci turu yàlla ba mu jël doomam samay nopp jox ko doomam jooju ci la ma amee tudde ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dogal na nag bi ñu feeñee jamono li njëkk a teg suñu loxo bi ñu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi siyaar bu baax sëriñ boo xam ne jaar naa ci moom mu jàngal ma alxuraan di sëriñ Mor Saw boo demee Mbuur croisement Sali am na fa daara ju mag moom bi ma tuddee yonent bi uuf ma tudde ma Muhammad ci lay yëkkatee kaamilu alxuraan yooyu ñuy jël fermeture di ko fermeture daan ma koy ngëbal moo tax sama waajur ni ma sa waajur wu jigéen kaamil alxuraan mooy canam maanaam sama yaay bi ko sama maam di jox sama waajur bu góor kaamil alxuraan mooy canam bi yàlla dogalee ma doon taawam it ñu tudde ma yonente bi kaamil alxuraan la ma njëkk a ngëbal loolu nag bi sama waajur di ma jox yëngu yu métier mi nekkoon fii ci mbaaru Sëñ Saaliw dem ba amatul jot di ñëw Dakar mu jël lépp teg ko ci sama loxo waaw daal may xamal nag ni ma man ngaa wéyal sa bopp naa ngi ci sa ginnaaw te jàngal naa la métier mi ba xam nga ko waaw maa ngi siyaare nag bu baax a baax Serigne Jiili Mbàkke moom Serigne Abdou Lahad ndax bi ma xàmmee noonu rek moom moo ma jàngal alxuraan fa laa jàngi alxuraan ba Serigne Jiili moom Serigne Abdou Lahad boo demee Touba këram mi ngi dendee kër Serigne Cheikh Sey peñu Serigne Soyibu diggante kër Serigne Cheikh Sey ak kër Serigne Moussa Saliou kër Serigne Jiili nekk ci digg bi fa laa jàngi alxuraan ba mokkal waaye tamit fa laa binde waaye tamit fa laa tàmbalee ñaan gi waaw li waral borom secret yi nag mooy sama waajur mbaa sëñ ji ma musaane bindloo ndax man bind dama ko mënoon waaw su ma musaane bindloo su ma bindee ba pare su ma jëwee day génne xaalis bu bari sëñ bi ni ma jox la xaalis neexal la am ma wax la li secret bi jariñ waaw bu ko defee jamono jooju xaalis rek laay bëgg waaye xam-xam daf ma koy dàqal waaw su nee ma su ma la joxee xaalis bi moom du ma la jox secret bi su ma la joxee secret bi moom du ma la jox xaalis bi bu ko defee dama naa ko jox ma secret bi mu jox ma secret bi bu ëllëgee mu binduloo waat ma bindaat ñëwaat mu ni ma jox la xaalis wala ma jox la secret bi ma ne ko jox ma secret bi yàlla dogal nag dem ba secret yooyu may jël di ko jël ak xam gi ma xam ak bëgg gi ma bëgg secret ñu may wax borom secret loolu moom ca daara jëlal ma ko tàmbalee wax Fawzeyni nag moom moo ma ko daan jàngaloo ma ko daan yëkkati waaw ñu may wax Mamadou Lamine Niang Fawzeyni borom secret macha allah sëriñ Mouhamadou Lamine Niang Fawzeyni borom secret yi ci ni mu ñu waxee kat mooy sëriñ Mouhamadou Lamine Niang Fawzeyni borom secret yi wax cosaanam fi mu jaar tey ba toog di faj aajo te way juram daan ko binduloo bu ko bëggee jox alal mu ne ko jox ma secret yi tey loolu moom moo waral tey ñu koy wax sëriñ Mouhamadou Lamine Niang Fawzeyni borom secret yi dañu laa xamoon ci tànt yi ngay jàng xasaayit mu neex lool ngay roy Baye Moussa Gueye lii yéeme te jànkat yëpp teg ci seen loxo mooy nga daan mokkal lool mokkal gi yéemul ñu bari tey mu mel ni dangaa jafe lool ci tànt yi waaw xam nga man moom yàlla moo ma xeer ci jàng maam dama sawar ci liir xasida wala liir alxuraan wala liir xam-xam waaw man moom yàllaa ma ci xeer waaw damaa bëgg xasida te bu nu mosaana jàng samedi ak dimanche ak altine ak talaata àllarba alxamis waaw ak àllarba alxamis ak àjjuma mu xasida lañ ci daan jël bind waaw ku ne xasida yu baari soo gisee ma mokkal ko te mu runge ba ñépp di ma ko seedeel man xasida ni ma daan jànge alxuraan noonu laa ko daan jànge xasida ni ma daan jànge alxuraan noonu laa ko daan jànge dama ko daan tari par alxamis ak àjjuma ci àlliwe waaw xasida dafa doon loo xam ni yëkkati ko
maa ngi ciy nettali benn xissa bi sëñ Jili Sëñ daal di yégée ni sëñ bi jox na ma ndigal ci ñaan gi damaa wax ni ma sekkare boo mën di def njariñ loo mën a def ci alxuraan soo noppee da nga jàng xasida ñaanal kooku waaw daal ni ma donke xam-xam baax na waaye ni ma xasida ma ne ko gën xasida mënu ma na doon mbindum Sëñ Tuubaa rek da koy gën a gaaw. waaw daal ni ma mbindum Sëñ Tuubaa dara gën koo nangu waaw sëñ Jili Sëñ daal bu ma wax waaw ni ma sekkare boo mën a def lu mu tegu lu mu doon xam-xam ak lu mu jëm ci yitte ji kooku bëgg boo noppee da nga jàng xasida ñaan suñu borom doole ci ma ne ko gën xasida mu ne ma na doon mbindum Sëñ Tuubaa rek yëkkati gi ma ko doon yëkkati nag yàllaa ma ko bëgguloo woon ndax tuwasilu ahlami ilallahi xaabidan bila xalwatin wallahu abqaa kama axna sooy jàng xasida yi yaa ngi tëju xalwa yaa ngi woor yaa ngi julli yaa ngi werd yaa ngi def salaatu ala nabi bila xalwati wala ci saa si fi nga koy jàng. ci sens fi nga koy jàng ma yëg loolu ak li ci Sëñ Tuubaa wax ni moo gën a gaaw seexu tarbiya suñ borom defal ma ci ma bëgg ko mokkal ci lu bari xasida yi moom yaakaar naa li ma ci mokkal war naa ma ñetti téeméeri xasida yombul li ma ci barkeeloo ci xasida yi su ma wàññee yëpp nga xam ni mokkal naa ko yaakaar naa mën na ñetti téeméeri xasida li ma ci barkeeloo waaw ndax nee naa la ci àll bi laa ko doon jàng di ko taree comme ni ngay taree alxuraan. waaw moo tax ba may jàng xasida sax su ma ko tiimee du ma ko mën a jàng waaye su ma ko gisul laa koy mën a jàng loolu moom ñi may dégg xam ma man mii xam naa. waaw xam na ni xasida daaw mu ko tiim man mii xam naa dajale ñu tànt ak yoon. waaw kon loolu sonn ci rek xam nga Sëñ Fallou Mbacké daa nga ko mos a ñëw ci moom ni ko noo def ba mokkal alxuraan mu ni xaw a dee rek waaw maanaam sonn gi ma ci sonn ak bëgg gu ma ko bëgg moo waral lool ndax bi ma yóbbu ca daara ji kat alxuraan daan ma jàngaloo waaye jàngaloo wuñ ma xasida alxuraan taxoon ñu yóbbu ma daara waaye nag xasida moom maa ko bëggoon sama bopp te yëkkati gi ma ko doon yëkkati loolu yàgg na ci sëriñ Sëñ Tuubaa daan na yëkkati la xasida yi boppam am na air boo xam ni is bii ñu ngi koy jàng Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko fent moo ko daan yëkkatil boppam waaw lii may wax ñoom bu ñu ko déggee ñoom Seexuna Jaañ maa ngi koy ziar bu baax doomi si ñaatu bari na air boo xam ne du ñu jàng te jànguñu ko sëñ Muntaxa mii yàlla suñu borom guddal fanam moo ko fent kon yëkkati xasida te teg ko ci yoon loolu yàgg na ci ëpp sëriñ waaw yàlla dogal nag ñu biise woon ko bëggoon fu jàngkatu xasida deeg yi ñu egg fa waaye ëpp cër moom yàlla moo koy bind laataa ngay ñëw waaw. jërëjëf tubaarkàlla loolu lu ñu tàbbanoon la ci rek ci diggante bi sëriñ Mouhamadou Lamine Fawzeyni borom secret yi ku ne xamoon ko tubaarkàlla ci mën a jàng xasaayit mu neex lool di roy Baye Moussa Gueye bu Ndar nga xam ne yombut nga xam ne jëmm la joo xam ne boo koy roy faw ngay mokkal xasaayit ñoo xamoon ko daan daje moom ci tant yi mu mën a jàng lool te mu neex lool loolu ñu ngi lay ñaan sëriñ bi defal la ci tawféex ci daraje Cheikhouna Ahmadou Bamba Khadimu damay tàbbi nag ci li nga xam ne moom fi indi muy sëriñ Mouhamadou Fawzeyni borom secret yi ci asraar da nga koo doon. waaw wax naa ne léegi ni la asraar sama maam ji nga xam ni moo jur sama yaay ñu naan ko sëriñ Daam Seen tafsir la kooku lu ne la ko daan def ci asraar bu la musaana jox téere boo xam ni kaaraange lay doon da daan jël ginaar takkal ko ñu la amal ñetti fan ci kër gi nga gis mu jël téere bi takkal ko ginaar gi wàqi ba mu xóot suul ko suul ginaar gi day takkal ginaar gi téere bi ba pare suul ko waaw ñu la tey la nga ni ko lendi mu ne la toog fi ba mardi mercredi jeudi ci ngoon su ma tijjee su ma wàqee pax mi su ma sullee ginaar gi dee xamal ni téere bi baaxul te gas na ba mu xool suul ci ginaar gi su ma sullee ginaar gi fëggatu dem yoonam xamal ni téere bi ma la jox baax na waaw yow gan gi boo ci amee looy sikki sàkk nga toog mu suul ginaar gi bu suulee ginaar gi lundi mardi mercredi ba jeudi ci ngoon bu sullee ginaar gi bu koy sulli ginaar gi faxasu di daw waaw mu karlu ko man ñu bokk naa ci ñi ko daan karal mu karlu ginaar gi jàpp ko tekki ko jox la téere bi ñu la boo ko takkee dara du man ci yow dara bu la liggéey faatu. ndax secret boobu ñuy def ci ginaar gi ndax yow yaa ngi koy liggéey fii. laa ilaha illallah maa ngi liggéey ndomba bu gën a garaaw googu ndomba gu ñuy wax wokkulam
waaw lii may wax nag ñii di déglu ñaankat yi bees yi kenn xamu ko ci. Kourel Vision tey gis ngeen lu garaaw tey. waaw tey ngeen dégg lu ngeen musul dégg. waaw téere bu tudd Wokkulam. ndomba gu tudd Wokkulam. ndomba gu tudd Wokkulam. moom def naa émission bu ne waaye tey ngeen di gis lu bees. waaw ndomba googu soo ko takkee mag ña ñoo ko xam. ko xam gàllaaj dëgg bu dégloo seen émission bi na xam ni kii li muy wax nii. yëfi gone. Wokkulam ndax mën nañu ko ñoo xam mooy lan. Wokkulam mu ngi mel ne nga takk lab ba pare di ko wokk bu sawee dammul sa baaram dammul lam bi du damm. mooy nga takk lam nga takk ndomba gi. lu mënul dara ci loxo bu mënul dara ci lam boobu. du mën ceew dara. te yamul ci loolu ndomba googu boo ko takkee da nga mucc ci cat. mucc ci rab mucc ci njëkteef te ku la liggéey faatu accident da nga ciy mucc. tudd nga nag ci biir wax ji lu am solo. te solol nit ñi jamono ji rab. waa rab xam nga man wala maa jëflante kenn dama koy defaral listixaar. da ngay def istixaar. ma lay defal listixaar ba noppi. kon doo seet yow istixaar bi. déedéet daan naa seet ci ndox daan naa seet ci kurus daan naa seet ci ànd bind xaatim boo xam ni dama koy teg ci ànd bi saxaar soos daf ma daan won say mbir yépp man daan naa seet ci suuf sax tubb suuf su nooy def ko ci musuwaar am liggéeyu ma ci liggéey xam say mbir mais yonte bi dañuy kasibul munaasifiin yonte bi dañuy jullit yi na ne listixaar ndax listixaar cat bu dee bu fekkee seet la dañ koo sib bu dee ba pataaw bi bari nañu koy taxawal Sénégal di ko fi bali mais dafa araam petaaw bi yonente bi gàddaay petaaw moo ko feeñal moo tax dafa araam bu dee yeneen nag lañ koo sib lu nu sib mooy lu araamu daganul comme man liggéey bi may liggéey ci alxuraan rek laay jëfandikoo jaamu yàlla laaj jublu moo tax sëñ bi ni ma del listixaar nag moo gën a metti ndax danga koy fanaanoo adab turu ki ngay listixaaral ak turu waajuram am lim boo ci liggéey ci kurus soo xëyee wax ko li muy dund ci jamonoom ak li ci kanamam ñi may déglu xam ni dama leen di listixaaral xëy ba ngoon di leen expliquer seeni mbir di leen ko xibaar mosuma cee listixaaral koo xamante ne moom sikk na sàkk li may wax ndax dinaa la wax loo xam ci sa bopp ak loo xamul ci sa bopp wax la li ngay dund ak li sa kanam waaw léegi nag loolu boo gisee ñu koy def defuñu ko ngir suñu bëgg-bëgg dañ koy def ngir suñu la bëggee jàppale maanaam il faut ñu xam say mbir doog laa jàppale waaw bu fekkee nit ki xam nga léeg-léeg nga gis ku dem ci sëriñ di sàkku ay ñaan sëñ bi ñëw rek jox la ay ñaan nga dem doo ko gis nga ni sëñ bi mënut a ñaan fekk sëñ bi mën naa ñaan waaye daa waroon a xam li ne ci yow bu fekkee lu lay yàqal la mu raxas ko ba pare doog laa jox lu lay jariñ masalan tey ndab bu fekkee dafa am ñam lu tilim wala ñam bu forox danga koy yàq raxas ko ba mu set doog cee def ñam gu bees nit ki bala nga koo defal li koy jariñ li ne ci yaramam di ko yàqal moo xam muy liggéey moo xam muy rab moo xam lu mën a doon nga dindi ko gis nga rab nag dafa am rab bu góor am rab bu jigéen am rabu yéefar am rabu jullit te ñeenti rab yi bu nekk ak ni nga koy saafara pour nga xam ban rab la ci nag danga koy listixaar ba xam ban rab la léegi boo xamee rab boobu après ci ngay xam li koy duma ci alxuraan bu dee rabu yéefar la am naa saafara soo xam ni su ma ko listixaaree ba am ci yaqin man duma làmbatu ci mbir du ma defee rafet njort du ma defee yaakaar naa dama koy listixaar ba jëfandikoo ba xam maanaam li koy saafara am ci yaqin def ko moo tax may listixaar ba pare waaw léegi nag bu dee rab la woo xam ni rabu yéefar la am na tur yàlla woo xam ni soo ko liggéeyee li mu jeysun boole ko juróom-ñaari xeeru raaraan nga koy boole juróom-ñaari xeeru raaraan ak benn pont miir nga tàngal pont yi ba mu tàng ci gaz wala ci xal wala fee wut loo jàppe pont yi wala ba yépp tàng nga faye ko saafara si ki am rab bu doonoon ku dof bay dóore sax bu ko sangoo ni yaramam ni sawara di lakkee yaramam noonu lay lakkee rab yi أحببت رب العالمين